بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اغتفى آثارهم إلى يوم الدين mbokk yi ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ni mooy borom jàmm di borom sutura di may ku ko soob ci jàmmam waaye di sàng ku ko soob malaanu suturam ñi ngi nuyu mbokk yi nga xam ni ñoo daan ànd ak ñun ci waxtaan wi ci télévision bi Sene Info 8 TV ñi ngi ñaan yàlla na yàlla yëkkati ko kawe ko yàlla na ko yàlla def mu nekk télé bu mag a mag a mag yàlla na nekk lu àdduna yëpp di bàyyi xel dem ba kenn ku nekk ku xëy wala ngay gont rek moom ngay bëgg a seytaan yomb na yàlla ñi ngi koy jéggulu itam mbokk yi ko daan seytaan ndax ay ngant la woon ak i jafe-jafe moo taxoon tàmbale wuñ ko woon waaye ñu dellu rek di leen jéggalu ci loola ndax mbokk yi ñu ngi koy laaj waxtu wu ne heure bu ne kon ñu delluwaat ci daara ji ñu ngi mujjoon a yem ci bokk yi doon sàkku ñu firi leen xutba Cheikh Seydil Hadji Malick ba ñu tolloon ci fi Seydil Hadji Malick wax ni ya ayuha nnaas fi mu wax ni ayuha nnaasu usikum bi taqwallahi alazim alladi albasakum alriyash wa asbaga alaykum almaas qala taala wa asbaga alaykum nicamahu zahiratan wa batinatan loolu la foofu la ñu tolloon mi ngi wax ne ayuha naasu yéen nit ñi usikum maa ngi leen di dénk bi taqwallahi al azim ci ragal yàlla mu kawe mi kon al azim yàlla rek moo ko yeeyoo bi ci des mooy attaqwa yàlla rek moo ko jagoo ndax kuy ragal da ngay ragal yàlla ragal nag dafa am ñetti martaba ci diine bi ci jiitu mooy taqwallah mooy aslu mooy ragal yàlla mooy cosaan ndax lépp lu nit mën a ragal loola ëllëg da nga ko ragal woo xam ni mën nga cee sàmm pour bañ cee gaañu mën nga cee sàmm pour bañ a loru loolu nag mu mel ni ragal ñaari way jur ragal googa du tekki ragal waaye respecté lay doon bi ci des nag mooy xawfu tabia yi la doon mooy ragal ñaari way jur ndax ragal booba respecté la ñaareel bi ci des mooy ragal lépp luy lore lu mel ni jur wuy say lu mel ni xaj wuy loraate bi ci des nag mooy ragal yàlla booba nag yàlla rek moo ko jago ndax bépp ragal bu nit ragal te du yàlla te yàlla jagoo place booba ragal booba ëllëg dootul tekki ci mboromam lu dul ak duma ci yàlla subhanahu wa taala kon bi taqwallahi al azim ngeen ragal yàlla mu kawe mi ndax ragal yàlla ci la lépp daje Sidil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu nee na alayka tuqa inna alxuyura jamiaha tadammanaha taqiyu inna taqiya najibu Sidil Hadji Malick radiyallahu anhu mi ngi wax ni yow mi jullit alayka tuqa maa ngi lay dénk ragal yàlla inna alxuyura jamiaha Sidil Hadji Malick ne yiwi adduna ak àllaaxira yëpp tadammanaha lambeef na ko attaqiyu ki ragal yàlla kon ki ragal yàlla mooy ki nga xam ni moo lamb yiw yàlla adduna waaye mooy ki lamb yiw yàlla alaxira yàlla sax dafa wax ni bu ngeen bëggee yàlla yërëm leen da ngeen di ragal yàlla wattaqullah laallakum turhamun ragal leen yàlla ndax yàlla yërëm leen yàlla ne bu ngeen bëggee texe adduna ak alaxira da ngeen di ragal yàlla wattaqullah laallakum tuflihun kon ragal yàlla mooy yoonu ragal yàlla mooy yoonu texe waaye ragal yàlla mooy yoonu mucc ci àdduna ak àllaaxira ci bépp fitna wala mbugal mu ne yàlla moom al azim mooy aji màgg yàllaay màgg ba daj fépp waaye yàlla mooy ki kawe ba tiim lépp moom yàlla subhanahu wa taala lu dul lii nag keneen jagawu ko ku dul yàlla màgg ba daj fépp waaye kawe ba tiim lépp yàlla rek moo tax yàlla azizun zuntiqam rek la wax ci alquran inna allah azizun zuntiqam yàlla aziz la
yàlla ku màgg la màggaay ma tax mu daj fépp moom yàlla waaye moom yàlla mooy ki nga xam ni mooy aliyul kabir mooy ki kawee ba tiim lépp te dara tiimatu ko moo tax yàlla wax ni istawa al arsh kon yàlla mooy al azim alladi yàlla mooy borom bi nga xam ni albasakum yàlla moo leen sànge wala nga ne moo leen solal ar riyaasa malaan yi ngeen sol wala nga ne yére yi ngeen di sol ar riyaas baat bi ci arab mooy al riyaas mooy al libaas al faxir mooy ay yére yu puukarewu te rafet doomu aadama nag li gën a puukarewu ci moom mooy sol luy suturaal yaramam moo tax yàlla ne libaas taqwa la alquran wax libaas taqwa mooy koo xam ni doonte waxuñ rek da ngay sol yére wu niru ragal yàlla waaye da ngay fexe ba sa xol làmboog ragal yàlla subhanahu wa taala fexe ba itam bu sa xol làmboo ragal yàlla nga mottilee sa yaram sàngee ko loo xam ni sa ragal yàlla dina sotti waaye dina rafet ba sa jaamu yàlla mën a yiw waaye sa taxaw ci kanamu yàlla mën a jekk mën a rafet wa asbaga aleykum yàlla mooy ki leen sërmbatal almaasa dund yàlla ne nag maa wàccee dund ci yéen ndax yàlla subhanahu wa taala moo wàccee ci kaw asamaan ndox mu jóge fa ndox mi jógee ci kaw asamaan nekk taw ba mu wàccee ci suuf fekk suuf dee yàlla ne ma dundal suuf ci ndox mooma ma génnee ci ay junni junni gàncax yooyu yëpp yàlla ne bañ demee ba ñor yii nekk lu doomu aadama di jëfandiku yii nekk lu bàyyi ma di jëfandiku yii nekk lu njanaaw yi di jëfandiku yàlla ne lii ma delloo ko def ko ghushaan ahwa mu nekk mbopp xam ni day dem ba wow ma yebal ngelaw ak jaas kon yàlla mooy ki sërmbatal ci yéen ak dund xam nga doomu aadama gàtt xel mi ngi yem ci li yàlla dajale yëpp ba dund am ay mbindeef la yàlla jël ko tàggat ko ci loxo benn mbindeef ne la nag fexeel sant ma ca waaye nga jël loolu lépp daal di koy sante keneen ku dul yàlla yàlla ne yow day bay ma sax mu la tane ndax ñàkk xel gi mu ñàkk xel moo tax mu tane la waaye yow mi am xel ba noppi wëlbatiku ci sa xel di sant keneen ci xéewal yi la yàlla jox te keneen lottu na pour amal ko wala lottu na pour bind yooyu ndox mbindeef ak yàlla la asamaan bi mbawam mbindeef ak yàlla la ngelaw li indi taw mbindeef ak yàlla la suuf samu sax ci mbindeef ak yàlla la gàncax gi sax ci suuf si mbindeef ak yàlla la naaj bi ko tiim pour mu jël wàllam mën a màgg dund mbindeef ak yàlla la yàlla ne ma dajale yu yëpp ba gàncax ñor léegi nag nga jël ci la nga bëgg nga yóbbu kër ga dundee nga lekk ci ba suur naan ci ndox yàlla ba mandi dem nag sant beneen mbindeef ba yàlla yonent bi nee na kooka ëllëg yàlla xadool na ko duma ca kanamam moom yàlla subhanahu wa taala qaala allahu taala borom bu koy bi mi ngi wax ci alquran ni wa asbaga man yàlla maa sërmbatal aleykum ci yéen niamahu samay xéewal zahiratan yi feeñ ba bët di ko gis wa batinatan ak yi nëbb ba bët mënu koo gis yàlla ne waaye ànd ak li ma leen defal yu yëpp wa ma qaabaltum dhalik loolu lépp day nangu leen ci daara illa bil maasi ndere mooy yàlla li leen yàlla defal yëpp nangu leen ko ci seeni xol lu dul da ngeen ko weccoo ak mooy yàlla bil maasi hawaliki ci mooy yàlla ci seen bànneexu bakkan yi xam ni bakkan rek ngeen topp dem ba bakkan fexe ba xéewal ak yàlla yooyu ngeen jëndee ko bakkan ba mooy ci yàlla subhanahu wa taala te yàlla mi ngi wax ne wala tattabi il hawa fa yudillaka an sabilillah yonent bi bul topp bakkan mukk ndax bakkan daal da lay dëddaleeg li yàlla gërëm da lay dëddaleeg li yàlla bëgg da lay dëddaleeg ngërëma rek yàlla subhanahu wa taala yàlla mi ngi wax ni wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa yàlla ngi wax ni képp koo xam ni ragal na yàlla mu tere bakkanam gi mooy yàlla fexe ba bakkanam du mooy yàlla ba bakkanam du def lu yàlla xaraamal bakkanam du dugg ci lépp lu yàlla xaraamal yàlla ne kii day ëllëg aljana mooy tappuwaayam wala fay wax tappuwaay mooy delluwaay wala ngeen a dëkkuwaay
yàlla ne waaye wa amma man taxa fa aasara alxayaata dunia fa inna aljahima hiya almawa képp koo xam ne topp na bakkan ba sànqu ba bew yàlla ne kooka day bakkan bewloo ta mu réer yàlla ne fa inna aljahim safarak jahim hiya almawa mooy tapp waayam mooy delluwaayam mooy dëkkuwaayam ni atabnuuna ndax da ngeen di tabax rek maa kër yoo xam ne laa taskunuuna mënu leen ci dëkk xoola ndeysaan da ngay tabax fii kër quartier bu ne nga am fa kër koñ bu ne nga am fa kër tabax ko te benn kër rek nga ci mën a tëdd benn kër rek nga ci mën a fanaan te kër googu nga ci fanaan ci benn néeg rek nga ci mën a fanaan te néeg booba mënuloo ko fees ngay tabax di dajale rek di tabax di denc rek yàlla ne ndax yaa ngi tabaxal àllaaxira moo tax mag ñi dañ daan wax ni fii ñu nekk ay gent lañu kon doomu aadama lu mu tabax ci kaw gent la ko tabax kon ñun ci gent yi la ñuy tabax waaye kër yi piir mooy sëg ya di bàmmeel ya waaye kenn bëggul tabax bàmmeel ya bàmmeel nag kenn du ko tabaxee lii ngay tabaxee sa kër déedéet ndax kër ga da nga koy étage te bàmmeel doo ko étage waaye bàmmeel ci jëf lañ koy tabaxee boo ko tabaxee ci jëf moom bàmmeel tabax booba day daal di mucc ayib tabax ba day daal di rafet tabax ba day daal di laq ngërmande yàlla ci boroom bi ci dugg moo tax yàlla ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amala dama leen nattal ñaari dundu àdduna ak dund àllaaxira ma jël natt gi teg ci digg bi mu ne nattoo gi ma leen nattoo ñaari dund yi mooy jëf ju baax ku ko ëppale rek yaay kii texe ca kanam ak yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax Seydi El Hadji Malick wax lii yonent bi moo jàngale benn xadis yonent bi ne kunu fi dunya adyafan wattaxadu almasajida buyutan wa awidu qulubakum riqata wa akthiru tafakkura walbuka wala taxtalif bikum alahwa tabnuuna ma la taskunuun wa tajmacuuna ma la taakulun wa tuamiluuna ma la tudrikuun loolu la yonent bi wax Seydi Hadji Malick dugal ko fii yonent bi ne yéen mel neen ci adduna ni gan gu wàcc ci dëkk amul njaatige amul kenn ku ko dalal mu ne nag kon adduna yéen ñëpp ay gan yu wàcc ngeen waaye su ngeen bëggee kër njaatige yonent bi ne jël leen jàkka yi muy kër ak njaatige ci yéen jël leen yàlla muy seen njaatige jàkka yi di kër njaatige gi di yàlla subhanahu wa taala yonent bi ne itam te ngeen di yëngal seeni xol yi di ko tiitloo ndax xol bu dëgëree këcc xol woowu koŋ borom lu mu def rek dootu ko yëgati waaye bu xol day yëngu tuuti di am riqa xol bi di yëngu di tiit borom di jaaxle yonent bi ne xol booba borom day ragal yàlla te yàlla dana li yasdaadu imaanan maa imaanihim man yàlla nekk xol balaa ma koy mën a sotti leeru ngëm yàlla day fekk ngëm nekk ci xol ba man yàlla ma doo koo dollil xol nekk noonu itam ki nga xam ne xol ba daa feebar yàlla ne fii qulubi maradun fa zaadahum allahu maradan ki xol ba fees dal ak feebar mooy yàlla feebaru sikki sàkk feebaru nangam yàlla ne bis bu góorgóorluwul loolu denc moom danaa ñëw di ko dollil ak feebar kon kooku dootul wérati mooy ki am ngëm yàlla heure bu jaamoo yàlla topp ndigal ak yàlla ngëmam di gën a yokk moo tax yàlla wax ni kon nag dee leen di yëngal seen xol yi ci seen borom yonent bi ne waaye gis naa ni yéen a ngi tabax lu ngeen mënta dëkkee yéen a ngi dajale alal ju ngeen mënta lekk moo tax Seydi Hadji Malick wax fii ni atabnuuna ndax da ngeen di tabax maa kër yoo xam ni laa taskunuuna du ngeen ko dëkkee ba mukk léeg-léeg nga gis kër nit am fukki kër ak juróom ñaari kër ba fukk ba ñaata kër mënoo ci dëkk benn lu dul benn rek ak kër yow luñ bëri bëri ëllëg ñeneen a koy këroo ak luñ ca def dana la fekk sa biir bàmmeel kon tee ngaa dimbali woon ñi amul ndax taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan yàlla ne dimbalante leen ci mbaax ak ragal yàlla ay waay am nga am ko amul dimbali ko
dimbalil kuy taxawaalu di luye di def lépp nga yëkkati jox moo tax Sidi Hadji Malick wax ni tabnuuna ma la taskunuun yéen a ngi tabax kër yoo xam ni di dajale rek te mënu leen ko dëkkee wa tajma'uuna yéen a ngi dajale alal joo xam ni maa la taakuluuna mënu leen ko lekk ci seen dund dajale ay alal ba mu bëri Sidi Hadji Malick ne te li nga dajale kat mënuloo ko lekk moo tax yàlla ne wa li kullin darajatun mimma amilu wa li yuwaffihim a'malahum wa hum la yuzlamun yàlla ne kenn ku ne dinaa la dencal darajay ngëneel la nga def bu dee da nga daan dimbali ndimbal gi dinaa la ko dencal yawmal qiyam muy fay bu dee nag da ngaa denc doo dimbali kenn yàlla ne bu ëllëgee dinaa jël xaalis alal ji nga daan denc nay ci dimbali ci jaamu yàlla ne dinaa jël alal ja yawmal qiyam bënn ko dugal ko safara yëkkat génnee ko ci safara di la ko ñaas manaan la mosal hada ma kuntum taknizun lii mooy alal ji ngeen doon denc ci banque yi mos leen moo tax wa takaasartum Sidi Hadji Malick ne yéen a ngi njëkkalante di bëri lante alal hatta zurtum ba ngeen ziyaari almaqabira bàmmeel ya mu ne da ngay xëy di liggéey di dajale fàtte nga sax ni dinaa liggéey defal yàlla fàtte ngeen dinaa liggéey dimbali ko amul fàtte ngeen dinaa xëy seet ku ma tane dimbali ko defuloo ci dara lu dul rek loo am di jal rek lu jale nga bëgg mu ne ba nga xëy bis nag nekk gan ak bàmmeel mu ne boo nekk gan ak bàmmeel rek jëf rek la fay dimbali yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yatba'u mayta salaasa ku dee ñett lay gunge maaluhu ahluhu wa amaluhu yonent bi ne ku dee ñett lay gunge sa alal dinañ ci xotti càngaay nga sol ko sa alal gunge la ba ci buntu armeel waaye du dugg moo tax wolof tuddee ko wër sëg gis nga sëg mooy bàmmeel alal ji day ñëw di wër sëg yi waaye du dugg day wëri keneen moo tax wolof tuddee ko wër sëg alal day ñëw ba ci sëg yi mooy armeel yi di wër rek waaye du dugg day wër rek waaye du dugg ci biir léegi ñii dugg ci biir say mbokk ak sa jëf ñuy dugg kon alal ji buntu bàmmeel lay yem alal ji ci buntu armeel yi lay yem say mbokk daal di dugg sa jëf daal di dugg buñ la tëralee ba kuusu bàmmeel say mbokk ñoo lay yoor léegi nag ñoo lay suul sa jëf moo lay ne bàyyil ma des wéttali la su boobaa nag yàllante kon mu nekk jëf ju baax moo tax yàlla ne alhaakumu takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa taalamun summa kalla sawfa taalamun kalla law taalamun ilmal yaqin yàlla ne alhaakumu yitteel na leen takasur bëri leen tey alal ci adduna bëri leen tey kër bëri leen tey oto bëri leen tey nangam bëri leen te rek ba mu jeex yàlla nee na ngeen di dajaleen di bëri lante hatta zurtumun ba ngeen ziyaari almaqabira bàmmeel ya kon nag bëri lante gi yëpp ne nekk yiw yàlla subhanahu wa taala ndax jaam lu dul lii lépp lu dul yiw yàlla mu dajale ko ba mu bëri ci moom bu ëllëgee dana metti ci moom waaye lu mu dajale mu yiw bu ëllëgee yërmande yàlla rek a ciy togg bu ëllëgee yërmande yàlla moo ciy tegu te moo ciy toftalu kon nag mbokk yi ñu bàyyi ko xel te yëg ni yërmande yàlla rek la nit di faggu am ci mucc adduna am ci mucc alaxira Seydi Hadji Malick ne waaye wa taamaytum yéen day yéene ngi gumbalu ci waxu yàlla di gumbalu ci téere yàlla di gumbalu ci bépp tere yuñ leen tere mu ne kamaata saamamtum mu ne comme ni ngeen di tëxloo yéen a ngi tëxlu seen nopp yi bañ a dégg ndax yàlla ngi wax na alquran ba noppi bàyyi fi yonent yi ñu wax ñu dem bàyyi fi ñu baax ñi wax bind bàyyi fi alquran nekk fi waaye ngeen di tëxlu di gumbalu kenn bëggul gis yoonu yàlla waaye kenn bëggul dégg li yàlla wax mu ne nag looloo tax ngeen di tëxlu ak di gumbalu anil ibari ci waarek alquran yi wa zawajir ak aaya alquran yi jàjjaate ak aaya alquran yi nga xam ni dañuy jàjjaate yàlla ne wa ndax yéen hal waadakumullah ndax yàlla moo leen dig fi haasi daari ci adduna bi bil xuluudi ni ndax da ngeen fii sax ndax yàlla moo ne adduna da ngeen fii sax adduna du këru saxuwaay bu doon këru saxuwaay aadama du fi jóge bu doon këru saxuwaay yonent yi duñ dee te ñoom la yàlla gën a bëgg bu doon këru saxuwaay sayduna muhammad kenn du dem bàmmeelam naan mi ngi nii nga di ko ziyaari kon adduna du kër saxuwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni ndax da ngeen yaakaar ni malakul mawt dafa tukki wala ñeneen ñu dul yéen ñoo tax yàlla bind leen yonent bi ne déedéet yéen a ngi nax seen bopp
ne yëg leen ni malakul mawt mi ngi ci seen biir waaye tukkiwul waaye nag mission rek lay xaar ku sa mission moo di rek yàlla yebal ko ci yow mu ñëw jël si la loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne itam fa nasiitum yéen a ngi fàttelu doomu aadama du fàtte de day fàttelu rek al yawma bés pénc bés ba nga xam ni mashhud ñëppay teew ca kanam itam yàlla tuddee ko ci alquran bésam pénc mooy bis boo xam ni benn pénc rek a fi am muy péncam yàlla subhanahu wa taala bis booba nag péncam bàyyi diw amatu fa bis booba péncam sëriñ diw day jeex péncam kum mën a doon ci àdduna day jeex yonent yeeg seen pénc yi dana jeex sahaaba yeeg seen pénc yi dana jeex ñi toppoon ci sahaaba yeeg seen pénc yi dana jeex sëriñ su baax yeeg seeni pénc yi dana jeex politiciens yeeg seen pénc yi dana jeex mbendam pénc rek ka fay nekk muy péncam yàlla moo tax yàlla tuddee ko yawmul qiyaama mooy bésam pénc mooy bés ba nga xam ne mooy bésam taxawaay ba xam ni ñëpp ñooy taxaw ci kanamu borom bi yàlla ne wattaqu yawman turja'una fihi ila allah summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun yàllaa ngi wax ni wattaqu na ngeen ragal yéen jullit ñi yàlla ne ragal leen bés ba nga xam ni turja'una fihi ila allah ci lañ leen di delloo ci seen borom yàlla ne bu kerooge summa tuwaffa man yàlla topp dinaa fay kullu nafsin bépp nit maa amilat lam doon jëf yàlla ne ku ne la nga doon jëf dinaa la ko fay alquran nag wax ni fa man yaamal misqala zarratin xayran yarahu wa man yaamal misqala zarratin charran yarahu yàlla nee na képp ku jëf loo xam ni moo gën a tuuti pépp suuf dinaa la ko fay moo tax mag ñi zarra dañ ko daan firee péppam ngelaw gis nga bu dee ngelaw poussière yooyu ànd ci loolu mooy zarra ndax zarra borom xam-xam yi nee nañ pépp suuf zarra moo ko gën a tuuti kon pépp suuf moo ko ëpp kon nag mooy péppam poussière yàlla ne ku ko def ci lu baax dinaa la fay waaye ku ko def ci lu bon dinaa la fay Sidi Hadj Mal ne fa nasiitumul yawma masuul ngeen di fàttali ku nekk bés ba nga xam ni yéen ñëpp di ngeen teew ca kanam nga yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla ngi wax ni inna nasinaakum man yàlla bu ñëwee yawmal qiyaam dinaa leen fàttelu comme ni ngeen ma doon fàttee ci àdduna kon doomu aadama day wane ni du fàtte moo tax yàlla ne doomu aadama du fàtte waaye day fàttelu Sidi Hadj Mal ne fa kayfa al xaal waaw lan muy mbiru koo xam ni iza nazala bu wàccee ci biir bàmmeel day fun muy gan mujtaaxun ku aajoon dimbali yàlla te wamaalewu déet di ko ñeel xirran ak saxwaay illa al arwaax lu dul ruux rek koo xam ni boo duggee ci bàmmeel bañ lay yor ci bàmmeel sa ruux newatu fa bañ la dugalee ci biir bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi la fi indi woon wan la juróom-ñaari jéego kenn ku ne dox juróom-ñaari jéego ci biir armeel yi di dem yonent bi ne ñaari malaaka yi daal di ñëw muy munkir ak nakir ñoom ñaar ñu daal di wàcc delloo la sa ruux léegi nag bis bu ñu wàccee rek nga dégg patt dàll yi yonent bi ne hatta innahu yasmu fara nialihim ba mu ne ba aji tëdd dégg nag patti dàll ñi ko fi indi woon di dem léegi nag yonent bi ne mu ne bëri bëgg a dem malaaka yi ne ko tey bokkuloo ci ñiy dem yàgg sa borom da ngeen am rendez-vous tey yàlla ne nag ndax rendez-vous boobu yéen a ngi koy bàyyi xel ba tax lu ngeen di jëf ngeen war ko bàyyi xel lu ngeen di wax ngeen war ko bàyyi xel lu ngeen di dugg ngeen war ko bàyyi xel si daaj mal ne su boobaa nag benn saxuwaay rek nga fa am muy sa ruux dinañ la régler su boobaa dinañ la laaj ay laaj juróomi laaj la laaj yoo xam ne buñ la ko laajee ci biir bàmmeel bi ci njëkk mooy dinañ la laaj man rabbuka kan mooy sa borom duñ la laaj kan mooy sa sëriñ de kan mooy sa borom lañ lay laaj kon nag sëriñ bi baax na ndax mooy kii tax nga mën a jaamu yàlla moo lay xamal li yàlla wax moo lay xamal kan mooy yonent bi waaye du sa borom bu ko def borom dinañ laaj kan mooy sa borom bu dee jullit yonent bi ne yàlla day tekki làmmiñam day wax allah rabbi yàlla mooy sama borom ñu laaj ko ñaari laaj man nabiyuka kan mooy sa yonent mu ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabi
ñu ne ko maa kitaabu ban téere nga doon attewoo duñ la laaj de ban xasida nga mokkal déedéet mokkaloon nga xasida sëriñ sàngam déedéet kenn du la ko laaj alquran lañ lay laaj biir bàmmeel waaw ban téere nga doon attewoo nga ne alquranul karim moo nekkoon sama téere ñu laaj la ne waaw yow mii ban diine nga doon wéttali ko nga ne al islaamu diini islam moo nekkoon sama diine juróomeel bi nag ñu laaj la man aduwuk kan mooy sa noon nga ne acheytaan aduwi doo wax di way sama noon day ci adduna nit benn noonu la am muy bakkanam te bakkan ci la cheytaan di la xasu moo tax Seydi Hadji Malick nekkoon allah mbokk yi tudd leen yàlla te jaamu ko allah tudd leen yàlla te jaamu ko ibadallah yéen jaamu yàlla yi wa alamu Seydi Hadji Malick ne na ngeen xam ni annahu naka lay mbir tey mbir laysa li hada al jild raqiq Seydi Hadji Malick nee na laysa nekkul li hadihi al jild seen der yi woyof li hada al jild raqiq seen der yaram yi woyof yi sabrun muy muñ alal xariq ci lakkam safara Seydi Hadji Malick ne xool leen ko rek tey ku ndox mu tàng tuuru sa yaram nga ñàkk jàmm mu ne waaw buñ la dugaleeg safara mu ne suñu der yi attanul safara kon nag li mu attan mooy jaamu yàlla mu ne kon nañ jaamu ji yàlla Seydi Hadji Malick unzuru xool leen ila jada'ikum ci seen dëgër kuñ fi nee tey mooy jàmbaar moo gën a dëgër kii moo ëpp doole Maodo ne mina sawkati bu ñu nee ndëkk moo ko jam bu la jamee nga tëb ni wuy am na lu ma jam xoolal sa dëgëraay soldaaru yàlla bu tuuti xam ni ndëkk la tudd yëngal la ba léegi keroog yëgatuloo ni jàmbaar nga Maodo ne itam waram daa xool leen doomu taal bu tàng jër bis bu tuuroo sa yaram nga ñàkk jàmm say mbokk ñàkk jàmm mu ne waaye safara yàlla nag safara bi nga xam ni sajjaraha jabbaaruha bi ghadabi safara boo xam ne yàlla moo ko taal te taale ko ci meram yàlla dafa taal safara ci meram la ko taale moo tax yonent bi ne naaru dunyakum hadihi juzun min sab'ina juzun min naari jahannam lawla annaha atfa'tum bil ma'i marratayn matfa'at Seydina Muhammad ne seen safara ak adduna bii xam ne adduna yëpp ci la ñuy taal moo nekk ci pétrole nekk ci gaz nekk ci garab yi nekk ci leneen fu waay taal rek mu takk rek safara boobu Seydina Muhammad ne benn ferñeent gu jógee safara dal ci suuf moom la adduna yëpp séddoo fii mu dal lii nekk pétrole lii nekk matt lii nekk gaz lii nekk leneen ñëpp di ko séddoo mu ne waaye safara boobu lu mu tàkk-tàkk boo ci sottee ndox mu fay mu ne waaye safara yàlla bële bu ngeen jëloon géej yi dex yi seyaan yi bu ngeen ci sottee day mel ni safara goo sotti essence day tàkk rek waaye du fay moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ci alquran ni ya ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu walhijara alayha malaikatun ghiladun sidad la yasun la ma'murun wa yafalun ma yumarun yàlla ngi wax ne yéen ñi gëm yàlla fegal leen seen bopp lakkam safara fegal ko seeni doom kon mooy yar leen ni yàlla bëggee jaamooloo leen yàlla ni mu bëggee toppaloo leen yàlla ni mu bëggee nañu sori bépp mooy yàlla ak lu yàlla xaramal mooy tax nag ñu bañ a doon mattam safara ëllëg Seydi Hadji Malick ne subhaana man tudd naa sellug yàlla mi nga xam ne subhaana tudd naa sellug man lahu yàlla mi nga xam ne aji sax la ñeel ko bépp fay ak atte wala alayhi alqada te itam kenn du ne tey yàlla la ñuy dogala wala yàlla la ñuy atte dogal yàlla ko yor atte yàlla ko yor waaye kenn du ne yàlla la ñuy atte wala tey ji yàlla la ñuy wàccel dogal mu ne wa antum abna'u sabil yéen ñëpp itam da ngeen yëg ni ay doomi doxandéem ngeen da ngeen yëg ni tey ay doxandéem ngeen ndax doxandéem mooy koo xam ni bëgg na ku ko dimbali kon yow bëgg nga ndimbal doxandéem mooy koo xam ni bëgg na ku ko fat kon yow bëgg na ku la fat yàlla nag moo lay fat ci yërmandeem yàlla lay fat ci lépp lu mu yor kon nag dawal dellu ci yàlla moo dane fa udintum kul yawm bi rahil fa udintum yéen day yàlla da leen jox ndigal ni wuti leen waaye kulla yawmin bépp bis bi raxiili bu ngeen de tukki ngeen dem wuti yóbbal mu ne kon tukki àllaaxira nag yóbbalam mooy ragal yàlla ak topp yàlla kon fatlubu xayra zaad moo dane na ngeen wuti gën ji yóbbal ñu ne attaqwa mooy ragal yàlla wa sadaadu ak jub xoj ci nu yàlla bëgge yàlla nga wax ci alquran ni yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla ittaqullah ragal leen yàlla wa qulu ngeen wax
qawlan wax sadidan bu jub xocc te tege ni ko yàlla bëggee kon nag Seydi Hadji Malick mi ngi wax ni zaxzaxana allah yàlla nañu yàlla soril wa iyaakum ak yéen an daaral bawaari kër ak alkande muy safara wa ahallana wa iyaakum waaye yàlla nañu yàlla wàccee wala boog yàlla nañu yàlla dëkkal ak yéen ñëpp wa ahallana yàlla nañu yàlla wàccee waaye ci wàccuwaay wu rafet ba man ak yéen daaral qaraar yi kër saxwaay ba muy alaxira di aljana wa xamaana wa iyaakum yàlla aar ma aar leen an xutaami haadihi dunia ci sàkku poñet ak adduna gii nga xam ne day waral meru yàlla ba tax mu ne itam kon poñet booba lépp luñ ci am na dagan waaye luñ ci ñàkk itam buñ ci amee yërmande yàlla moo ko gën mu ne subhanahu wal wahidul qahar maa ngi tudd nekk yàlla ci sellam mooy kenn ki not yëpp mu ne asdaqu ma nataqa bihi Seydi Hadji Malick ne li gën ci li làmmeñ di wax ma nataqa bihi lisaan li gën ci làmmeñ di wax mooy kalaamu malik dayaan mooy waxu yàlla Seydi Hadji Malick ne làmmeñ lu gën ci li muy wax mooy kalaamu malik dayaan muy waxu yàlla muy téere alquranul karim Maodo ne kullu nafsin zaiqatul mawt yàllaa ngi wax ni bépp bakkan bu mos dund dana mos dee waaye yàlla ne wa innama tuwaffawna yéeg leen ni ko dee wala nga dund dinaa la fay ujurakum seeni fay man yàlla tuwaffawna dinaa mottali ujurakum seeni fay yawmal qiyamati bis penc fa man zuxziha ani naar fa man zuxziha ani naari wa udxila aljanna faqad faaz barakallahu lana wa lakum fi alqur'ani alazim kon nag mbokk yi fa tabarakallah loolu mooy première partie bu Cheikh Seydi El Hadji Malick ci xutbaam ba fa tabarakallah bii di ñëw nag ñu fas yéene dugg nag ci tariqa bi xam ne ci la ñu nekkoon jàngale nag tariqa bi ndax itam lépp ci tariqa bi la bokk kon nag yal na yàlla defal ñu tawfiq taysir ñi ngi ñaan télévision bi yàlla yëkkati ko kawel ko mbokk yi koy seetaan yàlla aar leen te itam géej na waaye ay ngant la woon rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahi arrahmani arrahim alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin